asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu topp ci internet bi rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant di leen ziyaara rawatina ñi nga xam ne nag ñooy abonné ci chaîne bi tey nag dañ leen indil pour may leen benn tegtal boo xam ne mel na ne boroom njaboot ku ne danga ko soxla mu jëm ci xale boo xam ne dafa toll ci dox wala xale boo xam ne dafa yeex a dox day faral di am nag ci xale yi benn gàllankoor rab da koy def wala leen wala feebar waaye daal lii moom boo ko jëfandikoo dana gën a jàppandi ak doxam muy faja cha sa zaqaza moom lañ tënk ci juróom-ñaari bayit xaatim suleymaan yooyu maanaam mooy tur yàlla yi ànd ak xaatim suleymaan fardu jabbaaru shakur sawabu zahiru kabiru zakiyu nii nga koy bindee soo ko bindee benn yoon baax na boo ko bindee ñetti yoon baax na boo ko bindee juróom-ñaari yoon baax na bu defee nga def ko téere tànk nga defal ko téere tànk ca dojor ba ñu bàyyi xel ni nit moom bu amee dojor rek dana dox xanaa gàllankoor mooy ne ci moom mu yéex a dox rek waaye dojor moom kooko xas ba judduwaale yàlla namm na ci yow ak dox kon loolu lañ leen indiloon di leen ko baaxee ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu